président Bassirou Diomaye Faye de tëj na wax ji léegi jeex na yéen ñi ngàbboon seen làmmiñ nag di wax ni pro Diomaye dafa am ak pro Sonko. yow en tant que journaliste tu es informé est-ce que diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moment bi neex na. Bassirou Diomaye Faye de tëj na wax ji léegi jeex na yéen ñi ngàbboon seen làmmiñ nag di wax ni pro Diomaye dafa am ak pro Sonko Alaaji Bassirou Diomaye Faye nee na loolu mënta am ndax moom ci jëmmi boppam pro Sonko la xanaa loolu neex na président Bassirou Diomaye Faye nee na pro Diomaye ak pro Sonko mënta am ndax moom ci jëmmi boppam moom président Bassirou Diomaye Faye pro Sonko la nee na moom moo soppal boppam président Ousmane Sonko balaa dara di xew yal na yàlla laf cat yal na yàlla laf cat en tout cas fële ca Ziguinchor mokk na rumbux mbooloo mu takkoo takkot loolu sax du événement président Ousmane Sonko dem na Ziguinchor mbooloo ma bari na kooku moom du événement mais mbooloo ma daal doy na waar mbooloo mu baree bare te fuñ jaar fépp nag rukk nañ ko ba